أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله ذوي التقوى والعدة وأصحابه بدءا وعودة. ki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw sant yàlla ak julli ci bi yonantam alayhi afdalu salaatu wa xayru salaam mu ngi leen di nuyu di leen sant di leen balu xaq di leen ndokkeel di sàkku seen ñaan di leen ñaanal ñu dollu ci borom bi tabaraka wa taala di ko ñaan muccub àddina ak bu àllaaxira di ko ñaan mbax ak njëggal ak teraange ëllëg ak muccub ëllëg ci ormay yonente bi alayhi salaatu wasalaam ormay Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu mi ñu dajale fii ak bisam bi nga xam ne mooy sababu pexe képp ku ko saxal nangu mu yërmande ji suñu borom wàccee ci kaw suuf mu yéene yërmande ñëpp yéene mucc ñëpp di ñaanal ñëpp di taxawu ñëpp di yëg ñëpp di fàggul ñëpp. li nga xam ne mooy thème bi ñu nuy waxtaan loo tey am na solo lool ndax dara gënu koo war dara gënu koy farata dara gënu koo ñorit mu di waxtaane jamono aku meloom melow jamono melow nit ñi rek ndax jamono ci suñu bopp ci boppam mooy suñu borom tabaraka wa taala ndax nee na sallallahu alayhi wa sallam mu ni laa tasubbu dahra fa inna dahra huwa allah bu leen naan ñi mukk jamono ndax jamono yàlla mi bind jamono mooy soppi jamonoom di am jamono yoo xam ne day tibb ci leeram ak yërmandeem xëpp ko ci ñooñ jamono ja ci kaw xol yu bari yu ko nangu jéggal ko ubbiku nekk ci aw yoonam yërmandeem ñëw gannaaw inda dikri saalihiina tanzilu rahma ñu baax ñooñu waxtu woo xamee ne ñu ngi leen di waxtaane rek yërmande yàlla day wàcc rawatina nag bu ñu nekkee ci jamono bari di fàggul nit ñëpp ak texe waxtu wu ñu fi nekkee jamonoy texe ngoog jamono dikk joo xam ne ci melow nit ñi ci seeni jikko ci seeni jëf leerug yàlla ak yërmandeem dana wàññiku jëfi nit ñi ak seen xol xëcc lu leen di lor boroom waxe rek ne zahara al fasaadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas li yuziqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'una yàq ay am jamono yoo xam ne day feeñ yàq googu mooy yàqule yàqe ñetti yàq-yàq ñooñu mooy yàq gi matale gi tax suñu boroom tibb ci meram xëpp ko doomu aadama yi ci jamono mu nekk melow jamono joo xam ne ku judd ca jamono ja màgg ca jamono ja dana la sóoru yow yaay bëreeg moom ba daan ko ci kaw yërmande yàlla waaye lu jafe mucc lay doon ndax day matale dara defu ko nag lu dul melow nit ñi ndax yàqule googu di bijji yàqu di bijji yàqe fa yàqule yem fa la yàqu fa yàqu yem fa yàqule yem fa la yàqu tàmbalee di wéy ba fam yem fa la yàqe tàmbalee nag di wéy te amul ab doomu aadama mooy yàq jamono ba jamono ñuul kukk tilim lëndëm leer jafe gis dëgg jafe jub gën koo jafe fil barri wal bahri bi ma kasabatee dinnaas
parce que nag ci li nit ñi jëf rek la ndax suñu boroom dafa ne du tooñ mukk nit ñey tooñ seen bopp kon lu am rek ci lu dul noonu jëfi nit ñee ko waral ak seen xol jamono nag gannaaw nit a koy suub ba mu ñuul nit a war a seet boppam te ni muy seete boppam moo di nu lislaam tërale ci tàmbali ci biir cadre lislaam nga xam ne lu ñëw ci lu baax ci biir cadre boobu la dugg dafa tëral aw yarinam nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon di cheikhu taalim di cheikhu tarbiya di cheikhu tarqiya di imam ji jiite di général bi jiite xare bi di mufti bi nga xam ne mooy gàtt gan ci képp ku gàtt di leeral lépp lu lëndëm di ki nga xam ne mooy tarbiya nit ñi mooy bide suñu borom daf daan def bépp waxtu boo xamee ne ab yonent ñëw na ba dem lam fi jàngale woon nit ñi fàtte ko lii ñu dugal ci li ci dékki dindi la ci bokkoon ngir topp seen bànneex suñu borom yónniwaat beneen yonent bi nga xamee ne nag jamono dem na ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw nga xam ne doomu aadama àgg na ci li ñu tuddee civilisation lu tax dootu fàtte ndax lu mu fàtte ci xelam bind na ko ci këyit nga xam ne amul benn yonent bu fi ñëw boo xam ne bind nañu ci ay téere ci jàngale njub ak xamle ko ci jàngale yàlla ak xamle ko jàngale nañ koy jaamoo ak la muy bañ ak li jubal nit ki ak li koy jox texe ak àdduna ak alaxira amul benn yonent bu indi lu day ne li fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi téere yi kenn mënu la xam nuñ toll bu ñu ko doon peese ay junniy ton lay doon ay millions yi ton te lépp ci moom la jóge li xaddis rek nga xam ne ay junni mat na million ci loo xam ne lu mu wax ci gémmiñam la booleeg alquran bi nga xam ne dafa jóge ci suñu borom tabaraka wa taala jaar lawhul mahfuz jaar ci asamaau dunya wàcc ci moom bis bu nekk la ñu war a àtte wala la ñu war a xamle wala la ñu war a tere wala la ñu war a digle aaya ja nga xam ne looloo ko tax a jóg wàcc doomu aadama yi ñi ko toppoon amul jub boo xam ne jub bu dara sikkul la ñu am li ñu tuddee ay valeur tubaab bi wax ay valeur suñu réew nii valeurs yi nga xam ne moom la fi mag ñi saxaloon jële ko ci biir lislaam di loo xam ne moo doon sowe xeet wi tàmbalee ci ngor nit bu goree soo ko lebalee mu fay la soo ko defalee lu baax mu fas la ko yéenee dool del ko waxtu ngeen wéetee waxante dara mu jàpp loola ba la ngeen waxante woon lépp mu def ko du ca bàyyi dara ca la man waxtu woo xamee ne gis na luy bëgg a yàqu mu taxaw ci defar ko ngir yàlla kon ngor mënu la ñàkk naka noonu jom doomu aadama boo amee jom moom it loo ko lebal dana la ko jéem a fay du nangu it moroomum doomu aadamaam gën ko du nangu mu gën koo ragal yàlla du nangu mu gën koo jub du nangu mu gën koo xam du nangu mu dàq koo jaamu yàlla naka noonu fit naka noonu wëllëre ba yëpp mat mu di valeur yooyu nga xam ne ñu baax ni fi nekkoon dañ koo tibbee ci lislaam jàngal ko nit ñi ba mu sax ci ñu dem nag ba nga xam ne daanaka fàtte nañ ko daanaka ngor moom li ci des bariwul ñu koy sàmm ñu néew lay doon xam ne kon yàqu-yàqu bu foofa la tàmbalee koo lebal du la fay koo waxanteel bu fi jógee génn ca wax ja fàtte ko nit ñi bëgg lu teew bëgg xaalis ba nga xam ne fa ñu waroon a teg yàlla fa la ñu teg xaalis di ko jaamu ci amul dara li mu def ba ñëpp ñaawlu ko bu ko am defee kenn du ko ñaawlu
ki amul dara li mu ragal wax wala li mu ragal a def ki am ñeme na ko wax ñeme na ko def te dara du ko ca fekk doomu aadama yi am lu ñuy tudde seeni moroom te du lu ñu mën a waat bu dee lu amit xamuñu ki ko doon mu di li ñuy wax ku ñuy tooñ xam ne dem nañ ba àgg ci jamono joo xam ne bu ki baree xaalis kenn dootu ko ragal xam ne bu njëkk ba mu amul ku jubbunti këram teggi wala nga waaxu ñu dem ba bu xewlee këram day fees dell kenn dootu ko ragal xam ne lañ doon wax boobu démb dootu dëgg ci ñoom mu dem ba nga xam ne li ñuy tuddee intérêt personnel njëriñal nit ki lu teew gënal ko ëllëg gënal ko njëriñal doomam ëllëg gënal ko njëriñal boppam it ëllëg dootu seet démb ndax kon wëllëre dem na nit ki dootu gannaaw bu dul seet si démb rek amatul wëllëre du seet itam ëllëg ndax xelam itam ak bëggee yóbbu na ko ba na waroon a xalaate dootu ko xalaate nit ki dootu defati itteem ci lu dul na mu amee rek amin bi du ko seet mukk na mu amee rek fàtte nag ne adduna lu gàtt la te système bu fi dugg sa poos wala mu dugg sa loxo da nga ko lijjanti ëllëg da nga wax na nga ko amee da nga wax it ci lan nga ko sànq ci loo ko def ba mu tàggoog yow te it boo ko amee amin bi gën a rafet it am na lu ca war bu fekkee ne loo xam ne àq yàlla war na ca wala xaqi sa moroomum jaam wala xaqi mbokk danga ko ci génne wala sa xaqi bopp yow ci sa bopp ñu dem nag bi nga xamee ne léegi yi ñu daan wax ay valeur nga xam ne nit ki liñ koy nawe moo di ragal yàlla mooy ngor mooy jom mooy fit mooy fulla ñu dem ba li ñu daan wax naan jant dafay fenke sowwu mooy yi rafetoon yépp ñu jàpp ne day tardeel nit léegi boo dee sàmm wëllëre ñu ne la yow de ku tardé nga boo dee segg di seet lu dagan ak lu araam di wattandiku lu araam li di wut lu dagan li ñu ne la yow doo am dara lii ngay def xew na kenn defatu ko lu yàgg-yàgg da nga fii toog sa morom yëpp romb la rek ak seeni oto yu rafet ak seeni kër ngay walaakaan rek di ndóol bu ko defee bu sa ngëm dëgërul xamuloo ne suñu borom ay wërsëgal nga daal di bàyyi la nga nekkoon daal di dugg nag ci adduna li yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan tere xuus ci adduna xuus boo xam ne dafa lay fàttaloo àllaaxira lay fàttaloo ëllëg di la fàttaloo lépp li ci sa kanam te jëru ko ñu gis nag ne jamono amul benn système wala benn xalaat bu doomu aadama mën a génne liggéey ko ci xelam ba mu mën a suturaal nit ñi mën leen a musal mën leen a xàjjeel li bon dugal leen ci lu baax lu dul lislaam rek ñu dem nag ba li ñuy misaale ne ñaari dof dañoo mosoon a xuloo ba bëgg a xeex am jaasi ju nekk ci seen wet nekk ci mbaram bu njëkkante jaasi ji dof bu ndaw bi jàpp ci ponk jaasi ji dof bu mag bi jàpp ci mbar mi ñu déndoo jaasi ji bojj ko dof bu mag bi ne ko ndegam jaasi ya mën a gaañe rawatina mbar mi naan ko te ndiix wan boo yëkkatee jaasi ji jëm ci yow bu ma la jàppee ak mbar mi dama lay dagg ñett mu daal di wàcc jaasi ji looloo sunu misaal danoo am li gën te xamuñu ko ñu fexe ba ñu sàggane ko ci lu mu gën fuuf lu dul dara mu di li nu mag ñu baax ñi bu ma waxee mag ñu baax ñi seen xel dana dem ci seen tubaab danaa ci ñëw danaa yàkkoon fi ngeen insha allah li fi mag ñu baax ñi bàyyi woon nga xam ne moo tax nu wuuteeg réew yi l'islam yëpp boo seetee l'islam Sénégal rek la gën a dëgëre lu ko waral tariqa yi ak tërbiye bi ak tarqiya bi fii rek la defe amul feneen ñeneen ñi ci des ñëpp àdduna ñu bunne leen ba ñu fàtte ak wet ju gën a rëy ci l'islam jàpp mbubb mi ci kaw di ko tuddoo rek loolu waral li leen dal leen bu ñu seetee ne réew yu gën a développé te tëraluñu seenu civilisation ci kaw l'islam jàmm du fa am mukk lu yàgg-yàgg li ñuy wax crime organisé fa la samp taatam mel nit fay ñu reyal la ko fa la sax nekk ci toor
kee am dëgg sa xaalis tax ñu atteel la jox la dëgg jox ko toor fa la fekk baax doomu aadama dem ba ci woroom fal xelam folli maanaam révélation maanaam mooy waxyu dal di sàkk seeni système yi bopp yoo xam ne ci la ñuy sës seeni atte ak seeni dogal muy lu dëng loo xam ne day favoriser ñi maanaam day nekkal ñi di leen jëriñ di lor ñi ci def waxtu wu leen neexee ñu wëlbati ko ndax bu fekkente ne ab atte nit rek ci xalaatam la koy sos waxtu wu ko neexee def ko waxtu wu ko neexee dindi ko atte l'islam nag mooy atte bu dëgër boo xam ne moo gën a jub ci atte yi te du soppi ko mukk fi am dëgg rek la ñuy jox dëgg ki nekkul ci dëgg du nekk ci dëgg mukk nga xam ne ki am dëgg lu mu ñàkk lu mu doyadi du ragal mukk ñu fab dëgg gi jox ko keneen loolu mën a indi jàmm ci l'islam ñu gis na nag bi nga xamee ne sàggane nañu yooyu yëpp ba def li dof bu ndaw bi defoon li keneen am te li nu amee gën ko ñu jàpp ne loolaa gën li nu amee woon ndax ñàkk fayda ak ñàkk xel ak ñàkk seetlu ñu gis ne musiba yi dal yëpp ñàkk gi ñàkk nawet gi dévaluation yi ak yi ni mel yëpp yar karawaas bi suñu borom yor di ko jëmb doomu aadama yi rek la ndax zaharal fasaadu bi ñu waxoon fil barri wal bahri bimaa kasabat aydin-naas liyuziiqahum ba'da allazii amilu gannaaw bi nga xamee ne yàq gi muy yàqu doomu aadama ci ay jikkoom feeñ na ci géej ak ci jéeri ci jëfi nit ñi ak seeni yéene suñu borom nag mosal leen mbugal ngir daf leen di mosal tuuti ci li ñu jëf ndax li ñu jëf kat àlaxira la leen koy fayal lépp waaye daf leen ciy mosal fii rek waxtu boo xamee ni bii jàdd nañu ba jàdd gi metti mu fab ci seen jëf yi ñu leen dencal ëllëg te war leen koo teg te dara du leen ca mooy ñu tibbi ca la gën a néew teg leen ko te tegee mu leen ko lu dul ñu seetluwaat seen bopp dellu gannaaw xam ne li ñu nekk jubul te du dëgg te lu yàgg-yàgg daf leen di lor ñu dellu gannaaw dellu si ci la nga xam ne mooy dëgg bu ko defee suñu borom teg gi musiba moomu mu leen tegoon ndax rek li ñuy wax ne Dakar du wom fi ko mëccul waaye nag ñax gu wow dana lakk gu tooy ñax gu wow day lakk gu tooy ndax waxtu woo xamee ne jaam ñi dëng nañu dëng gu waral suñu borom yëkkati mbugalam di leen ko teg du xàmmee kenn ak kenn a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñu ciy ànd ak sunu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Joxaane muy am lundi bu jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu muhammadin wa bu fekkente ne ci dëng wala ci sàggan fexe na ba taal këram borom këri ñax yi den nag ñoom ñëpp seen këree tàkk kon bi alquran ne fa lawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun liyatafaqqahu fi diini wa liyunziru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yahzaruuna bépp groupe bu doomu aadama suñu borom sant na leen nañu xam lu ji diine ji te sonn ci parce que yéenee xam buñ ko xamee que nag buñ ko xamloo ba xam ko benn warugar rek lañ def des na beneen moo di wala yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim nañu dellu si yee ñi ci des waar leen ubbi seen xel jaa teg leen ci yoon wi buñ ko defee nag te nit ñi wuñ leen bu boobaa ñoom seen jaan wàcc na nit ñi nag bu keroogee ki nga xam ne moom tere na digle na def na moom waru garam bu mbugal ñi ñëw te war a matale ñëpp moom du ca bokk kooku rek ci mucc moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne xare nañ Badar ba jàpp ci ay prisonniers ñu gañe mu diisoog magi saxaaba yi ne leen ana nunu war a jëflante ñii Sidna Omar ne rey rek ndax feeg ñi ngi fi duñu am jàmm ndax lislaam la ñu bañ te taxaw nañ ci fay ko te feeg ñi ngi gis kuy julli duñ ko may jàmm Sidna Abu Bakar ne ay mbokk lañu am nañu alal nañ leen laaj njot lislaam dimbali koo ko muy njariñ ëllëg ci biir xamuñu daañu tuubam déet
Seydina Muaz moom it ne nañ leen rey lakk leen bi aaya ji wàccee Seydina Umar la jox dëgg gi tëkku leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag bu fekkoon mbugal wàcce woon na asamaan day kurul Omar du ci mucc ñun ñëpp lay lakk ndax fekke muccul boo fekkee te waxuloo bokk nga ca nettali nañu xista boo xam ne sëñ Modou Diaw Paxa moo ma ko doon nettali fàttaliwu leen ko ci bi muy yóbbul sëñ Touba addiya te bayoon toolam ba jaay ko ka mu dajeel fekk ko mu toog ci pénc ma ca waxtaan woo mu ne ko ñëwal yor li ma ndax xaalis ngir du booba dafa diis te mu ne ko daanu leen ci fàggul muccuk àdduna bu àllaaxira te xolam dal di xalaat wax nañ ko sax soxlawul ñu di ci delluwaat dégg ngeen ko ci bànd yi waaye daf ko wan ne rek ne ko képp koo xam ne fekk na ngay def lu baax mu dimbali la ca wala xolam sedd ca wala mu ànd ca dana am ca tuyaaba ja képp koo xam ne itam mu ngi def lu bon nga fekke ko te tere woo ko ba nga ko mënee tere boo ko mënula tere te mën caa wax nga wax boo ci mënula tere mënuloo caa wax na ca sa xol naqari ba yàlla xam ne yow kat lii naqari na la bu ko roogee mbugal moomee bu buy dal te ko waaje yow da nga ci mucc waaye bu fekk defuloo yooyu kat bu ñëwee da nga ci am sa wàll ndax fekki nga ko ñu ne kon jamono gannaaw nit ñi rek ñooy melal jamono ni mu mel ba nga xam ne suñ boroom mbugal mi muy xëpp ci waa jamono ji seen jëfay tax jamono boo xamee ne itam nit ñu baax ñu bari nañu seen leeru xol mooy tax suñ boroom sotti yërmandeem ci kaw suuf mu laafaale ñëpp ba tax kon waxtu woo xamee ne ñu ngi def luy indi mbugal doomu aadama yëpp war nañu jóg taxaw sonn ca ba fanq loola le ak nañ ko mën a fanqe rek mu ne nag bi nga xamee ne gis nañ ne l'islam ni mu tëralee moo mën a tax nit ñi am jàmm ci adduna am na congrès boo xam ne dafa amoon ci Arabie Saoudite ndax gis ngeen ne tubaab yi gannaaw ñoom gëmuñu diine gëmuñu l'islam gëmuñu daanaka yàlla it gëmuñu ba nga xam ne mooy gëmuñu li ñu bëgg dañoo am yu ñuy critiquer ci nun ci l'islam ñu ngi critiquer dagg loxob aji sàcc ñu ngi critiquer maanaam lu ñuy wax peine de mort ñu ngi critiquer polygamie daal ñu critiquer li ñuy wax esclavage bi nga xamee ne ñoom tànn nañu yi nga xam ne dañoo bëgg gëmloo jullit ñi leen moo tardé l'islam te lu ñu war a bàyyi la ba ñu demee ca congrès ba ba ñu fay jógee ak ba ñu fa jëmee wute na nañ fa jógee wute na ndax dañ ne leen yéen day loi yi ngeen bëgg nun nu tëral ko dañoo bëgg ngeen wan nu résultat yi te noo ngi koy jële fa yéen ñi doxal loi yooyu nuy itam loi yi nuy tëral te muy loi yi l'islam nu wan leen résultat yi nun de fii bu ñu noddee julli loo yor bu la neexee nga teg ko fu nga toll dem julli ji boo dellu sa fi nga koy fekk te appliqué àttey l'islam moo nu ko may yéen nag nit day nelaw ci néegam am xaalis nit fekk ko fa rey ko bu la mu yor yéen li ngeen amee ci dossier ci tribunal ngir àtte ko ci tooñ mënu leen koo àtte ndax ëpp na seen loxo te yéen lu yàgg-yàgg gannaaw police mënu la àtte lépp ndax bari tooñ crime yoo xam ne dañ koo organiser nga xam ne lu détective yi fort appareil yi ngeen amee mu mën a seet rëbb fu nit jaar lu mu gën a perfectionné ngeen gën a bari ay tooñ ak i léeg-léeg ba du dañ mukk ni ma ko waxee woon sànq fay mere nit fay ñu reyal la ko fab alali jàmbur dem amuloo dëgg ñu jox la ko ak def lu réy ñu woyofal ko loolu lépp xam ngeen ne fu mu am jàmm mënu faa am mukk bu ñu seetee ni l'islam adduna ba mu sosoog léegi doomu aadama di yokk nga xam ne fii ñu toll lu adduna daan dox ci téeméeri at daanaka ci menn at la ko adduna bi dox léegi ci ay invention ak découverte ak xam-xam yu bees yoo xam ne doomu aadama yi dañ koy dimbali ko ak di ko lore loola lu tax boobu ba léegi mënuñu fee jëlee ñàkk mënuñu fee jëlee xiif mënuñu fee jëlee tawat yi dal nit ñi mënuñu fee jëlee dëng mënuñu fee jëlee tooñ loolu lépp ñun bu fekkonte ne atte yi nga xam ne moom la ñuy doxal mu di lislaam yooyu yëpp fay na kon xam ngeen ne
wacc gi ngeen wacc atte yi te bëgg nu nit nu wacc ko topp si leen ci seen atte yi bu nu xoolee résultat yi ngeen am duñ ko mën a nangu mukk duñ ko mën a nangu waxtu xamee ne nag dem ngeen ba nga xam ne jàmm ji ci seen réew yi moo ëpp jàmm ji fi nun bu boobaa nu xam ne nag seen luwaay yi moo gën sunu luwaay yi waaye féeg loolu amul kët mën a guleen noo démontrer ne seen luwaay yi moo gën sunu luwaay yi nun nag noo mën a démontrer nun ci lu leer ne sunu luwaay yi moo gën seeni luwaay li gis ne kon doomu adama lu mu gën a avancé rek gën a dëng gën a xam nu muy gën a dënge gën a mën a tooñ gën a xam na muy tooñe ba mu gën a xam na muy mucc ci tooñ gi mu tooñ fii ci àdduna waaye nag mun la ndax yàlla lu yàgg-yàgg tooñam yooyu dara du ko ci mooy ëllëg ñu ne nag kon am na yëpp yu bees la yu ñëw yuy lor mbindeef yi la léegi li ñu tuddee maanaam aila maanaam famille ci boppam léegi mu ngi bëgg a disloqué ndax l'islam ni mu jàngale woon mag ñi jaaroon ci moo di famille bi kilifa gi mooy baay ji baay bi dafa am warugar yoo xam ne dafa ko war a jàng ba xam ko yar ci doomam yar boo xam ne bu mat sëkk lay doon mu fexe ba soppante am ci biir famille bi képp koo ci xam ne kii yaa ëpp doole sa moroom nga di ko aar di ko dimbali nga yëg sa wajur coono yim am ci yow xàq yim am ci yow bu dee yaay ji ñoom la ëmbewoon nga dis gann mu dëkke ko ay weer ba ngay ganee adduna mu sonn ci lool xaw a dee coono bi jeexul mu dëkk ci di la boot nga di ko def sobe boo tawatee doo fi nelaw lu mu am attan na ko xañ boppam yéene la ko xàq jooju diine lay xamal ni mu toll nga xam ne kon bokk na ci ngor bokk na ci wëllëre sa wajur nga def ko teg ko foo xam ne tegu la fa sax sa bopp léegi bu fekkente ne dañoo bëgg famille ci boppam ni ñuy soppantee ni ñuy dimbalantee ni ñuy yërmalantee kenn ku ci nekk li nga ameel sa morom ci xaq nga jàpp ko nga xam ne day daal di nekk génn buum gu leen takk ba mu dëgër nga xam ne dara mënu leen a teqale famille bi ci boppam beneen famille ba mu dendal te mu takk boppam moom it ci warugar yooyu ba sàmm ko ba nga xam ne lu dëgër la boole ko moom it ak bii famille ba quartier bi mat nga xam ne quartier bi yëpp dañuy daal di nekk mel ne benn jëmm yéeneente jàmm kenn ku ci nekk di fexeel sa morom jàmm di ko wutal lu baax boo ko xamalee lu koy lor nga taxaw ca attan koo dimbali ba lor sa bopp quartier boobu ci boppam quartier bi mu dendal noonu ba dëkk bi mat dëkk bi ba réew mi mat nga xam ne réew mépp dañuy daal di nekk benn kenn ku nekk yëpp li nga bokk ak sa moroom ak li la war ci moom ak ni nga ko war a sàmme ni nga war a taxawee ci mbiram ñu dem ba famille ci boppam famille bi tas nga xam ne soppante dañ dootu ci amati kilifteef dootu ci amati dara dootu ci amati lu leen di boole wala luy fàttali moroom ëllëg xale bi boo amee fukki at ak juróom-ñett moom boppam mu leer ko ne ku nekk xam na ne xelam matagul ndax loi yi ñu tëral sax boo bokk na ci nit ku amul fanweeri at yoon di ko yërëm kon xam nañ ne xelam matagul léegi nag waxuma fanweeri at waaye fukki at ak juróom-ñett xale bi moom boppam ba lu ko soob def bu duggee ci lu koy lor bu ciy dugg du ko xam kenn sañu ko ne bu ci dugg waxtu wuy tooñ kenn sañu la téye loxoom ne ko bul tooñ ndax ëllëg si biir la ciy dal moom boppam mel na ko neex bu jógee ana la na koy yar ndey du ko yar baay du ko yar xarit du ko yar mbokk du ko yar ku ko yar mbedd mi ak film yi ak télévision yi ak rajo yi buñ ko yaree gannaaw moom xelam matagul li neex ba kanam rek moom lay dal di topp ndax loolu mooy gën a yomb fi moom mooy neex ci moom bu ëllëgee yooyu yëpp di ay musiba yu sotti ko ci kawam te du am ku mu ko jooy ndax nit li gën a am solo ci moom mooy téere yi dañu wax ne yar ci waxtu ndaw mooy sax jikko yi ngay saxal ci xale bi bu muy xale bu tuuti dafa mel ne gas bi nga gas ci aw xeer nga xam ne du far mukk jikko ji nga xam ne nag bi ngay mag lañ la ko jéem a jox day mel ne kuy bind ci kaw ndox mi nga xam ne fu sa loxo weesu rek mu dellu maasaloo bu ngeen gisee nañtu qada il xaaji bu ngeen ko jàngee
bi sëñ bi naan hada wa inni lamahu ijaba ba'd al muridina zawi inaba qad talabu nazman hawa ta'adduba li yata'addabu wa zaka wajaba id kullu man bi ghayrihi rama ittiba fa innahu yuhram fawzan wa ittifa wa huwa fi ad-darain khayru kanzi wa khayru ma tazza bihi zu izzi li annahu al munawwiru al janani كما يبعد عن النيران كما يقرب إلى الجنان ويجب المدح لدى الجيران كما يبعد عن النيران فقمت مسرعا إلى الجواب وأرتجي رضا مع الثواب محملنا ما نجي جوكتي di wuyu lenn ci murid yi nga xam ne sàkku nañ ci man ma bindal leen téere boo xam ne daf leen di xamal ay teggin ma dal di jóg nag buur ànd ak gaawantu ngir xam gi ma xam ne teggin kat képp ku sàkku lenn loo xam ne sàkku woo ko teggin doo ca jëriñu xam la ne teggin mooy tax nit ki jege àjjana mooy tax mu sori safara xam la ne itam teggin mooy tax nga yeewoo aw tagg ci ñi nga dëkkal ak ci ñi nga dëkkalul ak ca suñu borom xam la ne itam teggin ci boppam mooy sori nit ki safara ñu xam ne kon bu ñu seetee ne teggin day ànd ak nit ki ba bu muy dee ndax nit du mucc mukk du dem mukk ba doyloo boppam ba aaju wutul ku koy yar damaa waxoon ci tàmbali bi ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo doon cheikhu taalim mooy kan mooy ki nga xam ne xamal la rek li nga réere ci diine mooy wàllam du ko weesu cheikhu tërbiye nag li nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo daan tërbiye gi mu daan tërbiye nga xam ne moo waral xadis yëpp waxtu wu nit defee lu koy lor mu xamal ko na mu koy lore xamal ko ne lii lu mu war a wattandiku la xamal ko lor ji mu koy lor ëllëg ak xeetu mbugal bu mu koy indil nga xam ne bu gisee nit koo xam ne ki xam na ne kii nangam dong manqué ci diineem bu ko laajee ana lu gën ci jaamu yàlla loola la koy wax ndax bu ko defee mu dal di fonk loola topp ko waxtu woo xamee ne gis na loo xam ne lii nit ki def na ko te muy lu baax mu gën ko caa farluloo gën ko caa xiir gën ko caa poussé loolu moo doonoon cheikhu tarbiya bi nga xam ne moom la doonoon cheikhu tarxiya bi nga xam ne it ni mu waxee ne ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a saxoo da ngeen di jàndoog malaayika yi di nuyoo ñoom di saafonte ñoom ba di waxtaan ak ñoom loolu itam meloo boppam ci boppam ak yeneen xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne kenn ku nekk daf laa beral la gën ci yow muy tur yàlla woo xam ne wi daf la koy def yow muy julli guddi goo xam ne dafa xam ne moo gën ci yow te yar boobu nga xam ne tax na ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون حتى إذا جاءنا قالوا يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam xam le na kon ci tarqiyaam ñi alquran indee aaya ji wane ne képp koo xam ne wan nga gannaaw fàttali ko yàlla te fàttali ko yàlla mooy lan nga saxal yàlla ci sa xol nga wattandi ko xuus ci adduna xuus boo xam ne dana la fàtteloo alaxira dana la fàttali sa ëllëg ndax mooy li nga xam ne mooy alak nit ñi nit nga xam ne nag amul benn yar kenn jàngalu ko dara kenn leeralu ko dara ni ma ko waxoon nga xam ne bu jógee rek lu mu gis rek loola féréw li ko loola yóbbu ko buy roy day roy ki mu naw te ki mu naw mooy ki nga xam ne gis na ne ci adduna kooko ko tane wala gën na loolu bu ñu seetee ne daanaka sunu xale yi ñu ci ëpp daanaka sax xale adduna bépp Amérique moo joxe ton bi maanaam moom la ñoom la ñuy roy américains yi la ñuy roy ndax américains yi nga xam ne suñu borom jox na leen kàttanu adduna ba ñu yilif te duñu seet ne dafa am wet gu leen yàlla jox am wet gu mu leen xañ ñu itam ñu am wet gu munu xañ am wet gu munu jox bu ñu seetee xam ne wet gu munu jox moo gën wet ga mu leen jox te wet ga mu leen xañ mooy la am solo moo di xam yàlla ak yonent bi ñu jublu adduna jàng ko mokkal ko raw ci suñu borom itam far leen ci ñu am jumtuwaay yépp ba nga xam ne féete nañu kaw nit ñi wala ñun ñëpp walbatiku nag ni leen jàkk xool leen bët yoo xam ne dootuñu xef ba lépp lu fa jógee defe ne ñun moo gën lu jógee feneen lu fa jógee ñu defe ne moo gën lu gën feneen bi nga xam ne nag mag ñi nga xam ne ñoom fekkewuñu dara ci jamono ji umpale nañ jamono ji lool yàqu-yàqu yu bare yi xamuñu ci dara xale yi nga xam ne ci lañ juddoo nga xam ne xamuñu leneen fekkewuñu jamono ji nga xam ne moo tane woon lu baax amoon na nga xam ne ji lañu juddu yaru ci ji xamuñu itam yàqu-yàqu jamono ji defe nañ ne li ñu nekk mooy li gën li ñu nekk mooy li normal mooy li baax ñi nga xam ne nag xam nañu jamono ji ni mu yàqoo ak li ci yàqe ak fa mu jógee ak ni muy nit ki muy yàq wan yoon ngay jaar ak li tax ñooñu rek ñoo war a amee saafara xale yi ñooñu nag warugar yi leen war buñ ko sàgganee ñëpp yàqu te bu ëllëgee
daañu am yeddeel daañu amit mbugal ndax nee naa ki nga xam ne moo njëkk am responsabilité moo di wajur yi ndax wajur yi gannaaw ëllëg dañ koy laaj li mu sàmmoon bu fekkee ne benn dafa amul jot ndax wut adduna bu ëllëgee du amu lay bu fekkee ne itam dafa jàngul woon jamonoom jàngul woon diineem ba xamul na muy yare doomam xamul la mu koy wax ak na muy waxtaane moom ak ya mu koy sant moo tooñ boppam bu fekkente ne itam dafa am complexe ci